nek présidente femme de jay kat jeen bodo di légui no wax ñu rek no leen gisé yeen jigen yi nga xamni da ngeen di yëngu ci jay jeen no ngi gisé formation yi formation bi ça s'est bien passé alhamdoulillah sante yalla parce que formation bi contane nañ ci jël nañ ci xam xam jël nañ ci lu bari daal tay lan la leen mëna indil comme justement avantage avantage bi ñuy ñaan ndam pour ñuy ñu ko lu ñuy ñaan lu mu tuddo na xéet bi tax nu mu tuddo tassa iskos iskos lu ñuy ñaan pour mu tal ñu marché ak table comme ñun ñu jaay kat jeen ki bi toy loolu la ñuy ñaan iskos pour ñu tal ñu ko tay so leen naron gëreum iskos lo leen di wax ñu koy gëreum di gëreum iskos di gëreum santes di gëreum kiina waxu mo ne yaxal na ma lolu dewa rek dina changer non yaxal na ma ma gëreum iskos di gëreum santes di gëreum service de pêche parce que ñom ñoo tax bima xam lu bëre man fatmata sukuna xamna lu bëre tay ci mbirum jeen bénéficier si formation wa bénéficier na wa bénéficier na lu bari sax ci formation bi parce que xamna tout ci formation jeen bi nu muy mel ci geej bi ak niñ ko wara jaay ak niñ ko wara ri yépp xamna ci dara ni wa parce que ki bi nu tuddo iskos dal mom jappalé nañu jigéen yi nek jigéen chef surtout sunu cœur de pêche bi bëgg na nak mu gëna jappalé ñu parce que lu ñu gëna intéressé may nañu tenu jox nañu glaceur jox nañu gant ma lu manqué dal moy fuñuy jaay amuñu ko ak fuñuy classer suñu jeun bi lañu amul ñu koy ñaan nak mu defal nañu lool ñu koy gëreum diko sante ok ñu lay jaaje ci toni ko tour bi ak sante bi ma ngi tudda Fat Sanya dekk Boukote di yëngu quai de pêche di Boudodi nek ci walu transformatrice nek fa sen jitt dan ma président ma si sante yalla bu wer ñu ma si tek tamit ma ngi len ci gëreum de gëreum escorte ak sentes way lepp sentes ndax tay bo démé ba ñu jot escorte sentes mota kon ñi ngi gëreum sentes di gëreum escorte di gëreum service de pêche de gëreum lo bu baax da ku man mbolo la ku man jité la bu mu ñëwé zigansor ba légui dafa jël zigansor yépp mu boolé la ñu nekk benn ku nekk mu ne la sa kureel boo buggee mu dem ni nga ko war a def kon ñi ngi gërëm loolu amuñu feyam yàlla mu am feyam yàlla ko yàlla fay escorte nag def na liggéey bu mucc ayib si suñu site ndax defal nañu li nga xamante ne vraiment buñ fa commencé liggéey ba léegi amuñu ko fa mais escorte bu mu fa duggasee am nañu site site bi nag ñu ngi koy defal waaye ba léegi des na ndax ku ñuy may doone doy na suñu sañoon nag mu gën ñoo yokkal gën ñoo yokkal liggéey kaay ba gën ñu koo defalal parce que place ndox la bu nawet ñëwee day fees léegi nag fees fees boobu buñ ñu ko mënee sëxal defal ñu yeneen jumtukaay dinañ ko sant mais ñaan nag sama mbokki jigéen yi nga xamante ne ñoo nekk si biir kër yi di fumé ñaan naa leen ngir yàlla ñu wàcc si Boudodi di si quai bi ñu ñëw ñu bokk liggéey ndax mbooloo mooy doole loolu daal lañ leen di ñaan escorte di ko sant di ko gërëm man daal sama wax bi fa lay am may Fat Sanya dëkk Boukote di yëngu escorte Boudodi nekk femme transformatrice de fumage vraiment content naa bëgg naa waaw.